bokki julli ji gannaaw bu ñu sante sunu boroom subhanahu wa taala julli si yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp yàlla nanu yàlla boole jéggal di fàttali sunu bopp ak képp ku nangu ku ko fàttali ñu gën a fab sunu pas-pas sunuy wax ak sunuy jëf yépp teg ko ci taqwallah mooy jëfe ndigal yi bàyyi tere yi bu ñu koy wuy ji yàlla na ñu fekk ñu doon dëgg-dëgg jullit tomb bu ñuy fàttaleen dañ koy tënk ci wax sunu boroom ji mu wax ne dee leen fàttalee ndax fàttalee ku nangoo fàttali ku dana ko amal njariñ dee leen fàttali it saa bu fàttali amee njariñ rek ku bëgg na jël ñi fàttalante loo xam ne mook ñun ñoo dëkk njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rot ci njàngalem gaa yu baax yépp gën koo yaatal ca seeni làmmiñ ak seeni jàngaliin ba mu neex a dégg lool am na kàddu gu ñuy wax rafet njort ak ñaaw njort bu jëkk bi am nañu ko tuddee ñaw njort koo xam ne daal la muy jort ci digganteem ak jaami yàlla gi mook lu mu teg loxoom ñooy yam moo xam muy lu baax wala ab safaanam yàlla ñu ci yàlla musal waaye mu am geneen rafet njort guy dox léeg-léeg diggante jaam bi ak boroomam ba ma ci bëgg a fàttali nag mooy bu rafet ba moom kenn du njort leneen jëm ci moom ndax amu ko ngir tënku ci rafet njort diggante jaam bi ak boroomam nag faw yett daje ragal yàlla du ko walle bokk yi ku ragalul yàlla da koo yàpp ku ragalul yàlla rek yàpp na ko yàlla ci yàlla musal ñaareel ba yaakaar ko ku yaakaarul yàlla it yàlla ci yàlla musal xeeb na ko lool ndax am na fu mu ko yamale ci man ak tëli yàlla ci yàlla musal waaye wóolu yàlla it faw mu bokk ca bokk yi ku wóoluwul yàlla tuumaal na ko am na lu mu ko tuumaal yàlla ci yàlla musal muy pas-pas bu yomba yàqu rafet njort ci yàlla nag mooy lan bu ñu demee ci alxuraan danañu ca fekk ñoo xam ne fa seen njort gën a rafete seen diggante ak seen boroom mooy fa xat-xat amee dëgg xam nañ ne fa yaatu nekk ma nga fa xat-xat nekk moo fa nekk kon duñ fa wóolu duñ fa yaakaar kenn ku dul yàlla alxuraan mi ngi ne Seydina Ibrahima alayhi salaam ba ko noon ba jàppee enquête mooy tàndale di ko laaj ay laaj mu jàpp fam jàpp ki ngay wax mooy kan mu ne huwa alladi xalaqani fa huwa yahdin huwa alladi ne ko suñu Abdou Mbakke waxoon ne joo gis rek la cay topp nit mënu ko mbindeef mënu ko niwut nit kese waaye dana mbindeef mënu ko ak ban mu ne ko mooy ki nga xam ne mooy jëlee jant bi penku ci suba gi bu ngoonee mu yóbbu ko ci saw bi kooko ngir diingat ko aaya ba mooy fa inna allaha yati bi shamsi min al mashriq moom mu ne mën na ko bokk na ca yàlla mooy rey di dekkal moo ci jiitu rabbi allazi yuhyi wa yumiit kooku ne ko ana allazi uhyi wa umiit ana uhyi wa umiit ana uhyi wa umiit moom moo wax loola alxuraan moo ngi nekk waxuma ko man moom moo ko wax ana uhyi wa umiit xaala ana uhyi wa umiit Seydina Ibrahima ne ko fa inna allaha yati bi shamsi min al mashriqi fati biha min al maghrib fa inna allaha yati bi shamsi min al mashriqi fati biha min al maghrib bu
jant bi fenk penku lay jóge buy sow lay sowee su fekkee man nga leen man jële ko sow indi ko penku ñu xool mu ne ko bi nga jëkk a wax ci lay tàmbalee moom mu wax loolu moom daal di woo ca fa mu dencoon nit ña ñaari ñi moo leen dencoon fa mu leen dencoon kon rey leen kenn ki daal koy rey fa saasa mu ne bàyyi leen kenn ki mu dem ñu bàyyi kenn ki mu dem mu ne ko gis nga nii kii dundal bàyyi naa ko mu dund kii rey naa ko mu ne ko soo ma nee jëlal daal suba bi suba jotee daal yow jëlal jant bi penk sowu indi ko penku rek ma xam ne man nga mu foti gis boppam jàpp ko atte ko ne nañu ko lakk ñu taalal ko sébb boo xam ne bi ci biir kàmb lañ ko taal ñeey taxan di ca def ndax dañ leen ko digal suñ ñoo bañ a def muy santaane ñuy taxan muy jënd di ca def ba tàkk jami tàkk bu guddee mën nga toll sori di ko séen nga defee dañ fay wàjj déedéet ndeke dañ caa bëgg a dugal kenn ci jaamu yàlla yi dugal ko ci lu mel ne ak mbaq ñi doon fa bu jëkk xam nañ lasper am na beneen tur waaye lasper dañ ko doon waaye nii ñuy def doj woowu ci mbaq gi xëcc ba mu dang ñu sànni ko mu war caa daanu ci diggante bi la muy gàtt gàtt ci gis dana yàlla doy nga ma te doyloo naa la rafet njortu ci moom lool xasbunallahu wa ni'mal wakiil waaye ndekete la muy gaaw am na lu ko gën a gaaw fuuf innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun suñu boroom moo yabal coobareem ne sawara yow mi ñu sànni si ibrahim kuni bardan wa salaaman ala ibrahim foofa rafet njort ci suñu boroom lépp yàlla waaye wóolu gum ko wóolu yaakaar gum ko wóolu yaakaar ak doyloo gum ko doyloo moo ko wall ak la jamono ji xat-xat ak li muy gàtt dellu gannaaw weesu na waaye am na bis suñu boroom ne ko rendil sa doom baat tegewu ci mi ngi tegoon tànkam ci taqwallah tegoon tànkam ci yaakaar ko tegoon tànkam ci wóolu ko ne ay ca waaye ba muy dawal ñaw kaja rek suñu borom nee na da ko wotteel am xaaf mu mucc ayib jëfe na ndigal am tuyaaba doomam jëfe ndigal am tuyaaba ñoom ñépp dañoo rafet njortu ci yàlla rek xam ne yàlla du la joxoñ fu lay lor waaye am na keneen koo xam ne it dem moo soxnaam bay bëgg a xubbudu ndax màggat teewut mu rafet njort ci suñu borom di ko ñaan la mu ko daan ñaan ba mu cay toll ba mu agsee fii xam ne ñaan moo jàmm bi ñooy ànd giru dundam mu rafet njort ci ne yàlla moom ku ko ñaan dana la may rabb inni waana al azmu minni wasta'ala ar-ra'su shayba màggat naa xubbudu naa li may màggat gu xubbudu lépp maatane sama soxna ndax jigéen daa gaaw a néew doole daa gaaw a xubbudu buñ bokkee màggat góor yi tane tuuti ci kattan waxuma la nag tollu fu muy ameeti doom ji may ñaan waaye téewul mu jàpp fa mu jàpp di ñaan yàlla rek ba yàlla xëy bis ne ko yaa Zakariya inna nubashiruka bi ghulamin ismuhu Yahya te ba mu koy ñaan da caa boole woon bët bu weex tàll di bëgg loo xam ne sax daanaka kenn mënu ko am ne ko waxuma doom kese waaye doom na bokk ñi gën ci doom yi sax fa kooku it ak rafet njottam digganteem ak boroomam lu mu am moo ko may waaye Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba ko gaa yi defee nañ ko def ba mu am ndigalul jóge Makka dem Madina kam àndaloon it daa rafet njort ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rafet njort ci digganteem ak boroomam mi koy wooteloo ak di ko waxloo bañ demee ba dugg ci xunti moo xam ne xamuñ lu fa nekk Seydina Abu Bakar def na fa jëf joo xam ne moom itam kenn du ko fàtteeti ci rafet njort digganteem ak boroomam ku tedd ki dugg na mu dugg mu ne ko négal ma jëkk a dugg bëgg a dugg mu ne ko muñal ma jëkk a dugg ba lu ciy lore jëkk yam ci moom wala ma jëkk yam ci moom am na lu ko may
ba mu ciy dugg rafet njort ju rafet xam ne kii ko ànd ak moom sa bët du xonq mukk rek ba mu duggee xool na lu ci luy niroog ay pax-paxaan mu sakk ko fàtte mel ba kuy baax kii dallu mu tegal ko penkam nii mu teg ca lexam ba ndekete tànk bi teg na ko ci menn pax moom fàtte sakk ndox suuf génn ca ne ko cappit waaye bañ a yeeku tedd ki wala mu def benn yëngutu ndax rafet njortu ci moom ne kenn du ànd ak moom sa bët di xonq mu bàyyi noona dangar ji dugg ko ba ñaq wi rot ci kaw beneen lexub ko tedd ki mu yeewu ne ko lu mu ne ko amul solo ndax rafet njort rek ku tedd ki ni nii na naa mu mel na meloon gaa yi lañ doon topp am ndax nag ñëw nañ ba si nag boo xam ne moo ko nettali nee na am na ci koo xam ne tànkam su ma nee nii coppati ko mi ngi ma tiim waaye gisu ko yàlla mooy wane suñ bi wax na ne wama ra'aw min arimi xool nañ xool gisuñu kenn gisuñu lenn lu dul ay mandarga yoo xam ne la fa nekk day wane ne fii moom nit gëj na fee dugg rek te ñu ngi nii jàkkaarloo ak ñoom waaye xool bokkut ak gis mu ne ya rasulallah bu kenn newoon nii rek laal ma waaye ku dugg ci kaaraangeel suñu borom bi sëriñ bi wax ne xemal xafidil maanii yuxni anil madaafi li kulli abdin xaashin yatlubu xayra laqami moo ca nekk ku rafet njort ci digganteem ak boromam rafet njort ci digganteem ak kam àndaloon moom ak ku jaar tànk kooka dara moo gën a wóor dugg ci tabax boo xam dañ naan buy taw doo ko dégg bu ngi téeree bal doo ko dégg mu ne yaa Abubakar nooy def ak njort du rafet maag yow ngi ne ànd ak koo xam ne ki yàlla la maa yakunu min najwa salasatin illa huwa rabi'uhum wala xamsatun illa huwa sadisuhum wala adna min dalika wala akthara illa huwa maahum aynama kaanu moo tax laa taxzan inna allaha maana ca saasa leneen yàlla daal di wan ku rafet njort ci boroomam ana lu mu ko nar a jural lam ko jural mooy dem naa dem ba yàlla boole ko ñoo xam ne ku taxaw ci seen kanam boo moytuwut ñu jaar ci sa kaw jàll kon boog nañ rafet njort suñ diggante ak suñu borom lu war a ñëw ci yow kenn mënut a dox digganteem ak ñëw waaye lu war a agsi it yàlla nuñ ci yàlla musal kenn mënu koo tee agsi waaye nag lu jamono xat-xat ak xat-xat yu nit mën a nekk ak luñ ko mën a teg ku lu metti na dafa njort digganteem ak boroomam te teg tànkam fa ko gaa yi tegoon rek xam ne ka daan jaar ak gaa yi fa mu daan jaar ak ñoom mi ngi fi jógewu fi dangu daayut puusut paasu ma nga ne dégg fa mu nekkoon di xool te dara ump ko moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon fexe leen ba di daas seen pas-pas muy gën a yees nee na pas-pas moo ab ëllëer ñoo xaw a niroo weñ la wax ab ëllëer ñu bari xam na ko ëllëer bu yàggee di dagg ay ëkk ak ay bant day yàgg mu maax wala mu xumaag su boobaa yóbbu ko ci ab xamkat mu daasaat ko ba mu yees peq ba mën a dagg lu ëpp la mu doon dagg gën a guddaat fan yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na pas-pas nan la mel day koy yeesalaat ni ñuy yeesalee weñ gu xumaag wala weñ gu maax kenn ku ne ci yéen na fexe ba faatu day bette na yeesal pas-pasam ba ak njortam lu rafet diggante nag boroomam ba bu dee ne yoloos ci moom it fekk njortam rafet digganteem ak boroomam yàlla noonu yàlla dafa dëgg-dëgg wéeru ci suñu boroom te rafet njort ci moom ba faaw yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin ajabani rabbu sama wala tihillati sama wa min muqatali sama wa ni'ma mali wa sama mbokk yi xew-xew TQG di Touba Quincaillerie Générale moo leen di yëgal inauguration ak ouverture officielle de son tout nouveau showroom au croisement Pikine oui waa Pikine nag dama ne gaañi waa Pikine ñoo aye kañ la doon le 4 janvier 2025
TQG s'engage à vous offrir qualité et proximité avec une large gamme d'articles de quincaillerie de premier choix. Li ko dale ci peinture ak sanitaire ak menuiserie, ameublement, décoration, outillage et accessoires yëpp nga TQG ak yeneen articles yu xéewale yu ànd ak qualité. dama ne mbokk yi TQG moo leen di woo yéen waa Pikine waa Guédiawaye waa Diamaguène ak li leen wër yëpp ñëw leen nag ngeen xool les belles réalisations de TQG. L'ouverture officielle du nouveau showroom au croisement Pikine le 4 janvier 2025. su ngeen bëgg am lu leer mën ngeen woote ci 33 879 28 29 wala ci 78 206 88 88. TQG, notre force, la qualité. ci jamono yi nga xam ne ñëpp dañuy yittewoo xarala yu bees yi jëm ci kër wala ci bureau ak yeneen Digital Store indeeti na ay xeetu matériel yu mucc ayib yi mujj génne ci jamono ji ay matériel électroménager informatique yu ngeen di faral di gis ci marque yu mag a mag yi su ngeen demee ci sunu showroom yi nekk Bourguiba wala Corniche Soumbédioune Colobane ak Point E lépp nga fa. Digital Store lépp lu mu jaay ànd na garantie am na service après vente bu farlu buy dem fépp ci région yi ngir rek dab bànneexu client yi. Digital Store lépp lu mu la jaay dafa la koy livrer ba fan ko soxla li ci gën a neexati mooy lépp lu ngeen fa jënd lu tollook ñaar fukki junni wala lu ko ëpp. Digital Store am na partenariat ak banque Microsen ak Cofina ngir yombal leen payor bi ci 12 mois wala 24 mois moo xam ndax ordinateur ngeen jënd wala téléphone portable wala congélateur wala réfrigérateur wala climatisation centrale wala split su leen neexee itam ngeen def seen commande en ligne ci www.digitalstore.sn. Digital Store mi ngi ci réseaux sociaux yi Facebook, Instagram, LinkedIn ak Digital Store. Améliorez votre quotidien. Téléphone 33 823 77 87.